asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk yi xarit ak am di jàmm yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. tey nag dañoo ñëwoon pour mottali li nga xamante ni moom lañ commencé woon ci leçon bi passé muy sélection. daa mel ni sélection am na ñaari outils yoo xamante ni utiliser nañ ko dañuy dugg ci beneen façon outil boo xamante ni pour sélection la ak li nga xamante ni moom mooy pilim utiliser pilim pour mu lan pour sélectionner. ngeen ànd see nag incha allah seen mbokk seen xarit seen doom day El Hadj Diawhar Dème mun nañu commencé kon suñu leçon tey waaw. soo leen xoolee leçon bi passé daa mel ni jël nañ outil bi nga xamante ni moom mooy outil rectangle de sélection ak outil bi nga xamante ni moom mooy lasso ñoom ñaar ñëpp jëloon nañ leen. léegi nag tey incha allah dañuy ñëw ci outil bi nga xamante ni moom la ñuy woowee sélection rapide comme ni ma leen ko waxee woon bi passé dañuy woo suñu pro bi suñu pro famille bi incha allah mu jàppale ñu ndax ñu mun a utiliser outil bi bokk ndax appeler pour sélectionner suñu pro bi. léegi fu ñu ñëw mooy dañuy ñëw fichier ñu ouvrir ginnaaw ba ñëwee ouvrir. comme te ñun fii lañ mujjee woon ubbi mun nañ delluwaat sélectionné ñu ut fii ki nga xamante ni moom mooy Abdallah mu ngoog ginnaaw bañ ko ubbee mun nañoo jël ci moom photo bi wala photo bi wala sax photo bi su ko defee ma bës open léegi ginnaaw loolu da ngay gis ni lan ubbil na ma fii ñetti photo yi nga xamante ni moom la ma ubbil tey jii da ngay gis ni bu fekkee dama bëgg a utiliser outil sélection rapide bii nii bu fekkee moom laa bëgg a utiliser pour sélectionner ki nga xamante ne ni moom mooy Abdallahi Dème kon boobu lu may def mooy damay tànn outil sélection rapide mu ñëw cliquer commencé damay cliquer benn yoon rek xëcc ci ànd ak moom mooy da ngay gis ni moom day sélectionner bu gaaw daal mooy day am efficacité daal mais day gaaw sélection bi day gaaw yaa ngi gis su ko defee su may bës lépp loo xamante ni daa ndoroog pixel yi nga xamante ni bës naa ko da ngay gis ni da koy sélectionné mu ngoog mun naa bës fii su ko defee mu sélectionnel ma li nga xamante ni moom laa bëgg mu sélectionnel ma ko soo xoolee fii nii tey dëgg la sélectionnel na ma kii bi sélection bu gaaw a gaaw léegi nag pour ma xool ba xam li ma sélectionné baax naam baaxul mun naa jël outil bi nga xamante ni moom mooy zoom ma zoom fi nga xamante ni moom laa soxla comme par exemple ci bopp bi da ngay gis ni su ma cliquer zoom cliquer fii ci kaw da ngay gis ni lan su may vérifier am na foo xamante ni xëy na jaarul yoon mooy lu ci mel ni lii fii daa mel loo xamante ni jaarul yoon bu fekkee maa ngi outil bii nga xamante ni moom mooy outil sélection rapide soo gisee léegi kii bi ronron bi daa mel ni lan gën naa daa rëy léegi mun naa koo wàññi mun naa ko yokk aussi bu fekkee dama kaa bëgg a wàññi wala fii nii sax pour ma mun a dem li may arranger mooy ma dem outil kii nga xamante ni moom mooy polygone outil lasso polygone moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee yaa ngi gis fii nii mu ngi lay wan ne fii plus moo fi nekk mooy soo xoolee souris bi plus moo fi nekk damay bës alt mu changé ko def ko moins damay cliquer benn yoon bàyyi sama loxo ci alt bi ma commencé yaa ngi gis ma sélectionné ba li nga xamante ni moom laa bëgg a éliminer léegi mu ngi soo xoolee léegi daa mel ni léegi xaw na jaar yoon noonu tamit laay def vérifier ba xam li ma jot a defar li ma jot a sélectionné ba xam amul benn faille bu ci nekk comme par exemple fii nii kii tamit moyen lay utiliser alt pour mu def moyen ma tànn li nga xamante ni moom laa bëgg a tànn mu ngoog su ko defee mu defal ma li nga xamante ni moom laa bëgg a def espace bar laay bës ànd ak moom dem wër ci kii bi soo xoolaatee tamit fii daa mel ni am na lu tuuti lu fi nekk moom tamit moyen la ñuy utiliser mu ngoog mun naa wàcc ak moom tamit ci suuf xoolaat foo xamante ni yii yëpp amul benn problème mu ngoog xoolaat foo xamante ni jàpp nañ ni jaarul yoon comme par exemple fii ci biir comme laase yeeg yooyu noonu moyen laay utiliser fii ndax li ma fas yéene éliminer bokkul ci sélection bi mu ngoog en plus mun naa jëlaat fii tamit moyen mu ngoog fii tamit moyen laa war a utiliser fii tamit plus laa war a utiliser mu ngoog lu ci des yëpp amul benn problème ñoo xool beneen côté bi amul benn problème mu ngoog léegi kon suñuy xool daa mel ni kon sélection bi nekk na loo xamante ni lu jaar yoon lay doon léegi dama bëgg a éliminer arrière plan bi ci photo bi kon boog photo bi damaa bëgg photo bi ñëw nekk photo boppam comme nuñ ko defee woon ci suñu coach ci sélection bii passé léegi ginnaaw boo ma defee li ba pare damay ñëw bés fii nga xamante ni sélectionné et marqué foofu laay bés su ko defee ma ubbil ma fi benn kii
ginnaaw ba mu ko ubbilee soo gisee cette fois-ci man sonaluma sama bopp naan damay def dara moom daa ñëw rek appliquer lépp li nga xamante ni moom la bëgg a appliquer soo xool numéro yi yëpp cette fois-ci man bindu ma dara moom moo bind lépp ginnaaw loolu mu def ko ci niveau calque ginnaaw loolu ndax lu ma ko may lu tax sax mu may ma li tax sax mu defal ma lii te laaju ma ko mooy damaa bësoon fii nga xam moom lañ bind mémoriser les paramètres bokk looloo tax kon mu ñëw andil ma ko nii léegi da ngay gis léegi su ma bësee ok rek da ngay gis ni lan léegi daf may andil photo bi def ko mu nekk ñaar daf may téyel original bi plus li nga xamante ni moom laa sélectionné mu ñëw tegal ma ko nii léegi kii nag mën nañ ko enregistrer rek mën nañ ko enregistrer pour tey ji suñ ko soxla woon beneen yoon mais dañ koy bàyyi mu nekk PSD pour suñ ko soxla beneen yoon mu ngoog su ko defee ñu bës lan save su ko defee mu dencal ñu photo bi ok su ko defee mu dencal ñu photo bi léegi tamit soo xoolee ci suufu kii nga xamante ni moom lañ naan outil sélection rapide am na bu nekk ci suufam mu ngi tudd outil baguette magique léegi bu fekkee moom laa bëgg a utiliser su ma ko tànnee mooy li ma bëgg mooy lépp loo xamante ni daa am duróog background rek mu tànnal ma ko mais fii da ngay gis ni daa am yenn problème yoo xamante ni dinaa ko am parce que su ma bësee outil baguette magique bi su ma ko bësee da ngay gis ni lan lépp lu weex lépp loo xamante ni daa duróog kii ci photo bi rek da koy jéem a sélectionné ginnaaw ba mu ko sélectionné lii nii daa bokk ci photo bi mënuñu koo bàyyi kon boobaa nag ci laay utaat beneen ndimbal ci laay sàkkuwaat ndimbal boobu ci outil lasso polygone moom laay jël ginnaaw loolu ma def li nga xamante ni moom mooy fii moyenne la war a doon parce que bëgguma lii bokk ci sélection bi instant bii nii li ma sélectionné li may sélectionné lii lu weex li nekk fii moom moo sélectionné wu lépp loo xamante ni manqué gros fii rek bokkul lan ci li nga xamante ni moom mooy sélection bi looloo tax ma utiliser moyen ci biir image bi ci biir Abdallah bi ma utiliser fi moyen mu ngoog mun naa jëlaat fii tamit utiliser moyen mu ngoog léegi kon am naa fii sélection léegi tamit mun naa jël fii tamit moyen lay am non fii plus lay am parce que nekkul loo xamante ni ci photo bi lay bokk lii du bokk ci photo bi kon boobaa dama koy bàyyi mu nekk plus mu ngoog su ko defee mu boole ko ci sélection bi léegi nag am na neneen loo xam ne mën naa ko def nga xamante ni léegi man lii nii nga gis nii ñu sélectionné fii moom man soxlawuma ko man li ma soxla mooy Abdallah mii nga xamante ni moom moo nekk ci kii moom moo sélectionné wul ci photo bi léegi moom laa bëgg léegi moom mu nekk sélection léegi comme tamit léegi Abdallah bi laa bëgg léegi mu nekk moom sélection bi kon léegi nu may def mooy damay ñëw fii sélection su ma bësee sélection ma ne ko lan invertir su ko defee da ngay gis ne lan léegi lu weex li jot nañ ko éliminer léegi Abdallah mi kese mooy ki nga xamante ni moom lañ sélectionné da ngay gis léegi su ma duggaatee même sélectionné et marqué dafay andil même chose comme li ma andiloon sax su ko defee léegi ma bësal ko ok loolu rek doy na su ma bësee ok moom tamit mën naa koo enregistrer moom tamit pour beneen yoon su ma ko bëggee utiliser waat ci feneen kii mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum quick sélection mooy lu jëm ci outil sélection rapide ak baguette magique ñoom ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëm ci mbirum loolu léegi tamit da am loo xamante ni moom la ñu woowee plume outil plume bi moom tamit dañ koy utiliser pour sélectionner cette fois-ci moom damay woowaat sama entraîneur Seydina Lamine taalibe Cheikh sama coach waaw comme par exemple mën naa jël photo bi parce que moom mooy gën a gaaw ginnaaw ba ma tànnee photo bi mu ngoog léegi outil plume laay utiliser damay tànn outil plume mun naa sax kii nga xamante moom mooy tracé panneau bi nga xam moom mooy tracé moom laay njëkk bës su ma ko bësee ma defal ko lii créer un tracé ginnaaw ba ma ko bësee ba pare soo ko dem jëli outil plume soo ko ñëw nag commencé dessiner bi damay cliquer waat fii ànd ak moom comme par exemple kii mën nañ koo zoom sax ndax lu ñuy def ñu gën kaa gis da ngay gis su ma bësee fii mën naa bës ni mu ngoog ok ginnaaw ba ma defee lii ba pare léegi nag su ma bëggee encore point bii nii pour mu jaar yoon su ma ko bëggee damay bës alt ba pare bës ci kawam pour mu mun koo bàyyi ma mun a defaat leneen comme par exemple tey ji su ma bësaatee kii yaa ngi gisam lépp loo xamante ni dafay ñëw nekk loo xamante ni da cee yokk loolu bu ñu am dara luñ ci tiit loolu mun nañ koo defaraat ci nu mu gën a gaawee mun naa bës kii dem ànd ak moom te maa wàññi kii bi sax zoom bi sax mu ngoog mën naa ñëw bës fii benn
mu ngoog ñu bës fii alt cliquer ci kawam bës alt mu ngoog xëy na dese naa jaar yoon mais après mën nañ ko fixer comme tey dañoo xaw a yàkkamti te Photoshop moom wax dëgg fa yàlla soo koy utiliser waroo nekk koo xamante ni kuy yàkkamti ngay doon parce que day andi ngay def ay erreur yoo xamante ni mosoo koo yaakaar mu ngoog li yëpp incha allah bu ñu def xalaat yi nga xamante ni jaarul yoon yëpp fixé ko dina yomb incha allah parce que kenn mënul assurer ne moom mun na def affaire yëpp mu jaar yoon ci première fois bi waaw léegi am na yenn outils yoo xamante ni mun nañoo dimbali ñu jaar ci ba fixé li nga xamante ni moom mooy problème yi ñu am yëpp mu ngoog ok daa mel ni àgg nañ ci cëppaandaw la mu ngoog ginnaaw ba nga xamee ni def nañ tracé nañ li nga xamante ni moom lañ bëgg a tracé ba pare mooy sooy xool am na yenn yoo xamante ni jaar na yoon am yoo xamante ni jaar yoon lu ci mel ni lan fii nii jaarul yoon waaw pour ma fixer ko nu may def mooy li ma lu gën a yomb ci man instant pour ma fixer ko mooy lan mooy damay tracé bi nga xamante ni jot naa koo def nii ba pare tracé bi nga xam ne jot naa koo def nii ba pare dama koy bàyyi moom mu mujj nekk sélection nan laa koy mujj defee mu nekk sélection mooy damay ñëw bés fii nga xamante ni moom lañ bind récupérer le tracé comme sélection su ko defee su ma ko bësee dañuy gis ni lan moom mujj naa nekk sélection comme te mujj naa nekk sélection nag léegi damay jëlaat sama zoom tool di xool zoom partie yi nga xamante ni yaakaar naa ne jaaruñ yoon comme fii par exemple mooy mun naa utiliser kii nga xamante moom tamit moom mooy outil lasso polygonal ginnaaw ba ma ko kiiwee ginnaaw ba ma ko tànnee fii nag moom soo moytuwul moyen yaa fii bëri damay bës fii moyen ñëw wàññi fii nii waaw góor ma dem xoolaat feneen foo xamante ni yaakaar nañ ni jaarul yoon fii yëpp lii yëpp jaar na yoon mu ngoog comme fii par exemple mun nañ ko bàyyi mu nekk moyen parce que xamoon nañ ni bañ koy def amoon na erreur bu ndaw bu ñu defoon mooy sunu loxo rëccoon nañu mu ngoog ñu continuer fii tamit moyen bul xeeb dara lépp loo gis ni kii wala fii am nga fi plus damay bës alt moom tamit su ko defee mu changé ma ko defal ma ko plus alt bi bañ na kon mun nañoo ñëw fii bës plus mu ngoog mu dem waraat feneen lii yëpp amul benn problème waaw kay fii la xanaa mais fii nag plus lay doon mun nañoo continuer liggéey bi xool fii comme par exemple fii moyen lay doon dañuy bës alt mun nañoo xoolaat fii tamit fii plus lay doon mu ngoog lii yëpp amul benn problème mais mun nañoo plus fii dañ koy moins fii tamit dañ koy plus fii moom dañ koy moins lii yëpp garaawul mun nañ ko bàyyi ni nu mu mel waaw léegi fii moom plus la soxla mu ngoog mun nañoo dem ak moom ba fu image bi tàmbalee woon moom moo nekk nii mun nañoo bës fii bësaat fii bës 2 fois su ko defee lan mu defal ñu liggéey bi nga xamante ni moom lañ soxla léegi su ma bësee contrôle ak A nga gis ni lan daf may defal sélection bi comme nu mu mel ni jaar na yoon ma bësaat sélectionné et marqué su ko defee mu àndil même chose comme lu ma àndiloon sànq rek ma bësalaat ko ok su ko defee mooy defal na ma sélection bi nga xamante ni moom laa bëgg ci utiliser lii nga xamante ni moom mooy outil plume waaw léegi nag daa am loo xamante ni dañ ko war a wax mooy lu jëm ci mbirum seetantal
léeg-léeg mën nga sélectionner ba pare wala mën nga sélectionner loo xamante ni lu am karaw lu ci mel ni ay fas wala lu ci mel ni ay gaynde wala yu mel noo xam nga ñoon en général dañuy am karaw yoo xamante ni day naaw léegi bu fekkee ni li may sélectionner dama koo sélectionner ba pare te mu am kawar yooyu noonu pour ma génnee ko pour ma feeñal ko nu may def mooy damay ñëw duggaat fii nii ci biir dem utiwaat benn image bu bees horses wala te ñoo tànn bii sax moo gën a kii moo gën a leer mu ngi ñu tànn fas wi sélectionner li nga xamante ni moom lañ bëgg a sélectionner ok ginnaaw bu ma sélectionné fas wi ba pare soo xoolee fii kawar gi am na yu bëri yoo xamante ni mënuñu koo jël léegi pour ñu jël ko nag dañuy delluwaat comme fu ñu nekkoon comme par exemple mën nañ ñëw sélectionné et marqué ginnaaw bañ ko tànnee ba pare daf ñuy andilaatal lii mais yii nag yëpp dañ koy delloo mu nekk 0 comme nu mu meloon bu njëkk ginnaaw bañ defee lépp 0 ba pare dañuy ñëw fii ci deuxième outil bi moom la ñuy tànn ginnaaw bañ ko tànnee dañuy ñëw fépp foo xamante ni nii yaakaar nga ne kawar mu ngi fa woon rek te muy naaw rek mun nga ñëw cliquer ci kawam comme ni benn yoon su ko defee mu andil la kawar gi nga xamante ni daa jotoona daa naaw te jotuñu ko bokkul woon bokk ci sélection bi bépp kawar goo xamante ni bokkul woon ci sélection bi rek moom mi mun na la ko andil nii la koy andilee mu ngoog mun nañoo defaat nii tamit mu andil ma lépp léegi dañuy gis ni léegi dëgg la andil na ma kawar gu bëri goo xamante ni affaire nag du mën a nekk à 100% mais dina andil kawar gu bëri gi nga xamante ne nii daa jotoona naaw su ko defee nga bës ok mu andil la ko comme nii léegi moom tamit da lay ciy defal benn kii bu bees da lay ciy defal nusxa mooy da lay jox original ba pare dafa jox la ci copie soo gisee léegi mënul nekk à 100% nag moo tax mu andil la ko mu mel ni lii nag mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum sélection ak nooy seetantale sélection bi suñu leçon tey incha allah fii lay yem comme nañ ko daan defee chaque jour rek di ko defee noonu incha allah day ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jële fi li nga xamante ni mooy coronavirus bi incha allah mu di ko ñaan subhanahu wa taala mu jégal suñuy daw làkk yi ku ci mel ni sunu baay Oustaz Youssouf Dème di ñaanal yàlla Seyda Nabañang incha allah borom bi guddal fanam ba mu fekkee njëriñ njaboot bi yëpp bu soobee yàlla in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh